auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki julli di mbokki taalibe yi yéen ñi safoo seen site internet leerlu.com ñoo ngi leen di ziar di leen ndokkeel di am mbégte bu baax a baax di leen présenter suñu émission bi jëm ci wàllum gàmmu gi ñoo ngi fii ci seen studio Serigne Modou Moustapha fas yéene waxtaane ci bés bu am solo bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy gàmmu ñu ciy dalal professeur Serigne Mbacké Lo Thierno mu fas yéene indi ñu ay leeral nag lu jëm ci ku tedd ki nan la daan gàmmoo bu bala ñoo dugg ci waxtaan bi dañuy jox sëñ bi mu présenté wu nuyu mbokki taalibe yi. aouzu billah bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah xasbi allah inna waliya allah wa ma tawfiqiya illa billahi la hawla wala quwata illa billah jërëjëf soxna kon ñi nga xamante ni ñoo ñu bàyyi xel ak fu ñu mën di nekk ñu ngi leen nuyu ab lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di leen ziyaare itam ci weer wi ñu nekk muy weeru gàmmu te muy weer woo xamante ni mbégte la yëkkatiku la ci biir weer yi ni ko sëriñ bi waxee ci ay mbindam yu bare bare kon di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu defe ko ni ko sëriñ bi daa digle te ñu nangul ñu ko lu jëm ci nag xëy na présentation ñu ko waxee sëñ Mbacké Lo Thierno ngi juddoo ci réew mi ci gàttal ci Pikine jànge fii alquran ci sunu waajur ginnaaw bi ñu eggalee daara sëñ Abibu jàng fi xam-xam doog nañ fay jóge dem fu ñuy wax Daaru Minam Taayif ñu gën koo xam ci Gerle doon ni koy murid doxe doon sàkku ji sunu borom maanaam laxasaayu sëñ Mouhamad mu baax ma moo ñu boole woon nag leen ci jàngalekat ci dëkk bi muy ñu siiw sëñ ko demee ne sëriñ Xaadim Mbay Longoor ak sëriñ Moustapha Mbay Longoor sama wajur itam moo boole nag sëñ Bachirou Sylla mii nga xam ne mooy imaam yi Daaru Xudoos yi moom itam ci loxo yooyu la ñu jaar ba sa borom dogal ñu war a génni ngir gën a yaata alloo ji loolu moom Égypte laa ko defee ci Caire fu ñu wax Al Azhar fi laa amee bac fi laa amee licence bac plus 5 ci li ñuy wax acharia wal qanun boobaak léegi bi ma deseeg léegi war naa toll ci juróom-ñeenti at maa ngi ci diggante jàng ak jàngale ak gëstu ci lu jëm ci diine ji ak ci yoonu sëriñ bi ci gàttal kooku mooy sëñ Mbacké Lo Thierno. jërëjëf sëñ bi te ku ne xam na Cheikhul Khadim nan la mel ci borom guddi gi muy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ñu bëggoon xam nan la kañ la ku tedd ki commencé gàmmu. waaw jërëjëf sëriñ bi suñu waxee nag kañ la commencé gàmmu mën nañoo wax ne gàmmu day dundal bis bi nga xamante ni wala guddi gi nga xamante ni ci la yonent saa sa feeñee jamono loolu nag nitu yàlla boroom xam-xam suufiyanke rawat na sëriñ bi dañu jàpp ne ba mu xamee njariñ rek la ko tàmbali waaye na xëy na woote bi mbaa yaatal gi mbaa def ko ci mbooloo loolu sëriñ bi waxal na boppam ci ay bayit ne mi ngi ko tàmbali Assachine mooy taxaw 1301 ci hijir kon day mel ne boobaak léegi mën na téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñaar ci ren dafa wax ne ahyaytu mawlid an-nabi min Assachine soo ko doon xool ci ati tubaab bi mi ngi war a tolloog 1883 te mooy at mi nga xamante ni ci la wooteem bu rëy boobu te ñu koy tuddee yoonu murit sëriñ bi ci mbindam wax na ne ahyaytu mawlid an-nabi min Assachine maanaam tàmbali naa dundal feeñu jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Assachine 1301 suma jume loolu nag soo ko gisee diggante boobu ak bi fi sëriñ bi di jóge kon dañuy jàpp ne sëriñ bi taxaw na guddi googu ñeent fukki at ak juróom ndax ñu ngi fi jógee 1346 muy wam sachin 1301 ba 1346 te 1346 sëriñ bi weeru gàmm wu fekk ko fa ndax dafa dem ci weeru digg wi te ñu koy wax weeru màggal nga xam ne weer wa ca topp mooy gàmm sëriñ bi jóge na fi daataan mu mat weer
ci la fi jóge kon loolu xëy na li ma jublu rek mooy def na ko lu yàgg a yàgg ci li ma waxoon léegi mooy xëy na dajale ci nit waaye jàpp naa lool ne sëriñ bi moom ak ni mu xamee diine ak ni mu soppee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg na koo def ak ci definam loolu xëy na damay fàttali xissa boo xam ne dana fi jubu ko demee ne alxaaji Malick si xam nga ñu bare ba dañu wax ne Tiwaawan la tàmbalee gàmm te nee ñu ndar su weeru gàmm yi mosaa ñëw amoon na kenn ci taalibeem yi koo xamante ni moom lay àndal jàng kaamil ci guddi gi kenn jàng xaaj bu njëkk bi kenn jàng xaaj bu ci des benn muqaddam boobu mooy sëñ rawaan gom bokk na xëy na la gën a siiw nga xam ne moom la nga xam mooy daje bi mbooloo meeg yooyu kon loolu laa bëggoon rek sëriñ bi yàgg na koo def day feeñ bu baax a baax ci mbindam ci fonk yonent bi kon du bàyyi noonu guddi gi muy dem waaye xëy na officiellement daal mën nañoo jàpp ne 1301 la ko def diggante bi nag yu bare bari jaar na fi yoo xam ne mën naa am laaj yi ci kanam danañu mën a ubbil ay buntu ñu mar koo mën a gën a faram-fàcc. kon mu ne mën nañ wax ni kon yoonu murit kenn jiituwu leen maanaam ci màggal guddi googu ñu bëggoon xam maanaam sëñ bi nan la daan màggalee guddi gi ci yan anam la ko daan màggalee. jërëjëf loolu itam lu am solo la ndax def gi baax na waaye definu itam moo tax ñu mën a xam nan lañ ko roye ak am ci ndigal li sëriñ bi soo gisee ci mbindam rek dafa am fu mu ko tënkee ci jazbul qulub soo gisee ba muy wax dane taadimuhu bi sunnati maanaam dañ koy màggal dañ koy fonk waaye jaar ko ci jëf yoo xam ne lépp sunna la foofu nag am na sew tuuti bi fi nekk mooy sëriñ bi moo tax mu ne dañ koy màggal teg ko ci sunna tey ñu baree bari ci ñi xew léegi da ngay gis ne dañuy contre gàmmu te bokk na fi ñu koy teg dañ naan bidaa la kon sëriñ bi ñëw ci wax yooyu ndax li ëpp ci jumhurul ulama li ëpp ci borom xam-xam yi dañuy wax ne su fekkoon ne bidaa la sax mooy lu ñu sos rek ci ginnaaw bidaa bu rafet la lu ko waral ndax dafay dëppoo ak ndigalu sunu borom subhanahu wa taala bu muy digalee wa tuaziruhu wa tuwaqiruhu maanaam yéen saa su da ngeen ko war a fonk da ngeen ko war a jox gëdd te kon bokk na ci guddi gi su ñëwee ci kanam dana gën a leer maanaam ne day feeñal lool moo tax kon mën nañu wax ne sëriñ bi li mu ci jublu woon te gàmm yàgg na fi mooy day bis bi nga xamante ni ci la sunu borom subhanahu wa taala maye humanité bi lépp yërmande